ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo tey nag ñuy wax ci ab mbir boo xamante ne ni ay fan a ngi nii ci ginnaaw moo occupé actualité fii ci Sénégal muy projet bi ñeel mbindum histoire bu Sénégal ay coow juddu ci rawatina sax benn parti boo xamante ne nii daanaka moo gën a jur coow ci réew mi donte am na yeneen muy volume 1 bu tome 3 ñeel atum 1817 ba 1914 bi nga xamante ne nii dañ ko jagleel diine ak taxawaay gi nga xamante ne nii ñi fi fondé tarixa amoon nañ ko ci jamono yooyu noonu. parti boobu nag ñi ko bind di professeur Iba Der Thiam professeur Mor Ndaw docteur ingénieur El Hadji Ibrahima Ndaw ak docteur Gana Fall mooy parti bi gën a jur coow ndax dafa soulever relation El Hadji Malick Sy ak Maam Abdoulaye Niass mu am yuñ ci wax loolee jur fi ab coow ci biir réew mi moo tax tey ñu décidé def ci ab taxaw seetlu parce que am na ci ay amalgame yu ci nekk moo xam ñi nga xam ne ñoo bind livre yooyee waaye itam ñenn ci askan wi parce que dañu seetlu ko ni mbir mi parloo da ci am yàkkamti da ci am ak tamit ñàkk a xam wala tayef alors que histoire buñ koy bind am na lu bari loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel laata ñu koy tëgg moo xam ci phase écriture bi ba sax niñ koy finaliser loolu lépp processus la te gis nañ ni seetlu bi ci war ak taxawaay bi ci war ak sérieux bi ci war amu ci. dañ koy tàmbalee d'abord ak contexte maanaam li waral ñu teg comité boo xamante ni mooy piloter mbindum histoire générale du Sénégal parce que dañu seetlu woon que ni depuis indépendance wala sax avant indépendance lépp lu ne ci suñu histoire dañ koy jàngale ci école yi tubaab bi moo ko bind tubaab bi nga xamante ni moo ñu nootoon. ñoom ñoo jël xool li leen intéressé ñu falsifier suñu taarix léegi nag bi ñu ko falee moom président Macky Sall am ambition ñu bindaat histoire mu nekk loo xamante ni nag idée bu rafet la bu am solo la. parce que Senghor bi nga xamante ni moo ñu doon nax ay at naan ñu négritude mosu ko def mosu ko xalaat Abdou Diouf moom itam naka noonu Abdoulaye Wade defu ko. en 2013 exactement la ci Macky Sall taxaw samp li nga xamante ni mooy comité de pilotage bi nga xamante ni nii mooy jëmmal liggéey boobee. ñu ne nag kan mooy piloté comité boobu noonu ñu tànn Iba Der Thiam te jamono jooju yaakaar nañ ni ñu bari gisoon nañ ni mooy personne idéale bi donte am na ñeneen xëy na peut-être ñu ko waroon mën a gérer mais moom itam mérité woon na jiite comité boobu noonu parce que bu ñu seetee parcours am na parcours bu ko may mu jiite comité boobu noonu. parce que Iba Der Thiam luñ ko mënti waxal tey donte def na ay njuumte am na ay erreurs yi am ci mbindum histoire bu Sénégal dinañ ci ñëw loolu lépp mais nit la koo xamante ni am na parcours bu am solo. non seulement day jàngale histoire mais aussi ci jaar-jaaram Iba Der Thiam bi dugg université bu Dakar ba ni mu fay génnee lépp moo nekk major maanaam ki gën a xarañ ci ay promoom mu nekk agrégé en histoire géographie te xam na aussi Sénégal ni muy fonctionner parce que bu weesoo parcours histoire am xam-xam bi mu am ci wàllum histoire day yëngu ci wàllum politique xamuñu nag après lan moo ko dab ba njuumte yu rëy yi am ci mbindum histoire mais ku xam parcours am xam ni kàngam la ci wàllum xam-xam. donc ci contexte boobu en général ci tënk rek la ñu jëmmalee comité de pilotage bi nga xamante ni mooy bindaat suñu taarix te ki ko jiite di professeur Iba Der Thiam loolu ab fàttali la. ci début vidéo bi ñu ngi doon wax wàllum amalgame lan moo tax ay amalgame maanaam jiixi jaaxa ak coow lan moo ko jur. parce que dafa am ci ay sénégalais yu jàpp ni Iba Der Thiam moo bind tomu histoire yi nga xamante ni jot nañ ko publier. dëgg la bu amee ay erreur moom mooy responsable bi parce que moom la ñu tànn ci ay millions sénégalais ne ko yaay jiite comité de pilotage yaay jiite projet boobu noonu mais du moom moo bind livre yëpp te livre yëpp sax génnagul dañ koy génnee par tome loolu lépp boo ko dajalee dina toll ci 26 volumes. comité bi nga xam ne mooy gérer projet de rédaction histoire bu Sénégal am na 9 commissions te commission bu ci nekk am na ku ko jiite am na commission buy jiite histoire du Sénégal ba 10e siècle. am na ci tamit beneen commission buy caytu histoire du Sénégal la ko tàmbalee 10e siècle ba 19e siècle ak ay yeneen commission yoo xamante ni sax dañuy caytu histoire yi gën a yees ci Sénégal ak itam histoire science ak technique ci biir réew mi donc yemul rek ci histoire nitu diine yi te loolu faaw ñu wax ko sénégalais yi ngir nag bindu loolu lépp ñu tànn 450 chercheurs maanaam ñeenti téeméer ak juróom fukk ay boromi xam-xam ñu ci bari nekk ay universitaires yi nga xamante ni ñooy doxal mbir mi. léegi nag problème bi foofee la tàmbalee erreur bi njëkk bi professeur Iba Der Thiam def mooy ñàkk impliqué ñi nga xamante ni dëgg-dëgg seen bokk ci comité bi warul woon mën a ñàkk bu ñuy wax ñëpp nag waxuñu bépp sénégalais bu ci ne ñëw wax li nga xalaat mais am na ci ñoo xamante ni seen bokk ci comité boobu noonu lu waroon la te malheureusement bokkuñ ci tey nañu jël benn exemple bi nga xamante ne nii moo gën a jur coow muy kaawu këru diine yi
mais ci commission de recherche yi amul benn bu ci am représentant wu këru diine yi te li gën a garaaw mooy histoire yi ñu wax ci kilifa diine yépp demuñu ci source bi maanaam fi histoire bi xewee fi ñu ko war a mën a jëlee defuñu ko. ay universitaire ñoo toog seeni bureau dem consulter ay archives xamuñ ni wér na wala wérul wóoru leen sax ba xam tubaab bi nga xamante ne nii moo ñu doon noot ñoo ko bind jël yooyu noonu def ko ci li ñuy woowee histoire générale du Sénégal. li ñuy wax nii dafa garaaw te mooy li am travail de recherche bu sérieux bi nga xamante ni waroon nañ ko ci def defuñu ko ci. te bu ñu liiree partie bi ñu jagleel këru diine yi da ngay seetlu que ni ñii xamuñu sax këru diine yi naka la ñuy fonctionner ak relation yi nga xamante ni nii ñi ko sanc moom la ñu amoon. bu ngeen amee jàngat loolu moo merloo famille Maam Abdoulaye Niass muy waa Léona ak waa Medina Baye. parce que ci page 186 volume 1A bi ñeel tome 3 bi dañu cité Maam Abdoulaye Niass ak ay yeneen nitu diine comme ñu bokk ci école Seydil Hadji Malick Sy. parce que école boo ko déggee mooy ab njàngale ab doctrine boo xamante ni ay taalibe ñoo ci tënku nekk ci ginnaaw ab chef. mi ngi mel ni tey nga jël école malikite wala yeneen yoo xamante ni ay jullit fa la ñu tënku fa la ñu jokk alors que relation wu Seydil Hadji Malick Sy ak Maam Abdoulaye Niass nekkul woon relation entre taalibe ak sëriñ te ñu nekkoon ay wóllëre ay nawla yoo xamante ni dañu sekkoon teraanga di weccantoo ay xam-xam ak ay mbóot. donc bind bi nga xamante ni bind nañ ko ci diggante ñaari kilifa yooyu noonu soit dañu juum ci anam gi ñu ko bindee wala tayeef la muy ñaar wala ñàkk xam te bu mu ci mënti doon nag sénégalais yi duñ leen ko baal parce que mbir mi du mbirum këru diine mais mbirum Sénégal la histoire du Sénégal la. mënoon nañ bind simplement que Seydil Hadji Malick Sy Maam Abdoulaye Niass wala yeneen kilifa yu ci mel ne El Hadji Oumar Tall bi nga xamante ni moo dugal tarixa Tijaaniya ci biir Sénégal ñu lim leen ne leen ñoom ñoo bokk fenn fu ñu jokk muy tarixa Tijaaniya bu ko defee problème du am mais bëgg a xàjjale këru diine yi yëkkati ñii wàccee ñële alors que ñooñu ay nawle lañu woon ay xarit lañu woon di doxante ay mbokk di seeti wante di weccoo ay xalaat ak xam-xam kon problème tey bu juddoo ci diggante ay tarixa ku ci ne toog sa wet xëy na di gaaruwaale wala di wax ay wax yu ñaaw problème bi fi mu tàmbalee mooy comité bi nga xam ne ñooy bind histoire bu Sénégal lépp ñoom ñoo ko sooge. bu ngeen seetloo même chose la ñu def ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba parce que ci page 227 bu tome 3 dañu ne taawu Maam Maharam Mbacke mi ngi tudd Balla Aïssa Mbacke alors que Cheikh Ahmadou Farimata Seck mooy taawam. ñu ñëwaat ne waajur wu jigéen bu Balla Aïssa Mbacke mi ngi tudd Soxna Aïcha Dem alors que mi ngi tudd Soxna Aïcha Kane kon xam ngeen ni ñii liggéey bi ñu def du liggéey bu sérieux ay dëbb daaxe la ñu def toog imaginer seeni histoire du wax yoo xamante ni kenn xamul fa lañ jëlee source yi yow yaa ngi wax ci histoire ay doomi aadama te xamoo sax ñoom lan mooy seen tur ak ñan ñooy seeni waajur donc mbir mi nekkul ku ci nekk da nga bëgg sa tur nekk ci histoire Sénégal mais dañu wax ci ay këru diine yoo xamante ne nii ñoom maîtriser wuñ seen histoire te itam demuñu ci seeni njaboot pour laaj leen seeni bureau la ñu toog dem consulter ay archives ci ay bibliothèque bind lu leen neex tey loolu moo jur problème bi yëpp te il faut que ñu wax sénégalais yu dëgg bi du këru diine yi ñoo créé problème bi du ku ci nekk da nga jóg jéem a xëcc sa boor mais Iba Der Thiam ak équipe bi mu àndal ñoo indi coow li lépp parce que liggéeyuñ defuñ travail de recherche bu sérieux comme niñ ko waroon defee alors que suñu alal la leen jox pour ñu liggéey leen parce que liggéey boobu nekkul liggéey bu gratuit ñoom ñëpp da leen fay jox leen ay prime jox leen alal ju bari pour seeni déplacement ak seeni recherche dara nekku ci gratuit. beneen mbir buy prouver que comité bi nga xam ni moo waroon caytu bind histoire bu Sénégal sérieux wuñ dafa am benn journaliste bu tudd Maxaali Ndiak Ndoye bu bindoon benn article ci journal L'Observateur mu jagleel article bi Serigne Massamba Mbacké di rakk ci Cheikh Ahmadou Bamba mu bindoon article bi ci datu 29 mai 2017 comité bi nga xamante ne nii moom la ñu fay ay centaines de millions Iba Der Thiam jiite ko xam nga nan lañ def au lieu que ñu dem sur le terrain def ay recherche ci alal ji nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom pour bindal ñu suñu histoire dañu copier article bi nga xamante ni journaliste bi moo ko bindoon ci Observateur te avertiruñ ko benn ñaareel bi ñu bind ci Maxaali Ndiak Ndoye chercheur maanaam ab gëstukat présenté wuñ ko sax comme journaliste alors que musuñu ko consulter te moom itam musul bokk ci commission wu comité boobu noonu du ci benn commission comme ni ñu ko waxee sànq rek du comité boo xamante ni dañu sérieux te tey mënuñu leen accorder benn crédibilité ci histoire yi nga xamante ni jot nañ ko fësal ci livre yi nga xamante ni jot na génn am na yu génnagul mais jot a génn moom dañ ko war a jël sànni ko fële ca mbalit ma parce que dara baaxu ci. même bu weesoo ci këru diine yi lu ne la ñu wax ci histoire olof yi peut-être dinañ ci ñëwaat ak benn vidéo dem nañ sax ba naan wolof ci boppam amul alors que loolu du dëgg wolof xeet la làkk la te loolu Cheikh Anta Diop sax daf ko dëggal ci ay recherche
dem na sax ba expérimenter mathématique ci olof. ñoom ci seen biir livre partie bi nga xam ne moom lañ jagleel xeetu olof yi ñu ko expliquer dañu bëgg a wane ni olof du loo xamante ni xeet bu existe la alors que loolu lépp dara amu ci. livre yi nga xam ne jot na génn ay scandale ay njombe kese ci nekk. léegi nag li ñuy retenir ci polémique bi mooy Iba Der Thiam dafa yàqamti mbir yi xëy na dafa bëggoon profité ci mbir mi maanaam gaawantu pour dugg ci histoire comme quoi que moom mooy ki bindaat histoire bu Sénégal gannaaw ba ko tubaab yi falsifié far nag histoire dugal ko ci guuta parce que lii du liggéeyu caaxaan histoire générale du Sénégal la ñuy wax maanaam ay téeméeri at ci ginnaaw li fi xewoon ba suñu joonu yàlla tey jii te sérieusement nag liggéey boobu kenn mënu ko def ci diiru juróom-benn at loolu mënu nekk donc lu fi jar yàkkamti. et puis même yenn professeur d'université yi du ñëpp am na ñuy def seen liggéey comme ni mu waree di def ay recherche sérieux nag mais ñenn ci professeur d'université yi nekk ci comité bi ñu ci bari ci ñoom ñoo gën a yées tubaab bi mooy genre pend mbaw yi nga xamante ni dañu jàppee seen bopp comme ay français alors que tekkiwuñ dara bëgguñu réew mi faalewuñu réew mi bu ñu sañoon sénégalais yi dee ci réer donc du ñu mel noonu ñooy taxaw naan dañuy bindaat suñu taarix ils sont mal placés. léegi nag solution bi mooy ñu récupérer livre yi nga xamante ni jot na génn te ñu publier ko yépp ñu taal ko wala ñu xam nuñ ko def parce que warul dugg ci bibliothèque warul dugg ci école yi waruñu ko jàngale fenn. créer beneen comité boo xamante ni nii comité bu crédible la boo xamante ni ay nit ñoo ciy nekk yu sérieux di dem sur le terrain di def ay recherche dem rencontrer ñi nga xamante ni donte sax defuñu ay njàng mu kawe jànguñ tubaab mais xam nañ lu bari ci histoire du Sénégal ak suñuy maam ñooñu leeral yenn mbir yi. bépp këru diine ak këru aada nga envoyé benn représentant koo xamante ni maîtriser na histoire ñu teew ci commission yi buñ ci noppee ñu évaluer mbir yi bind ko même bu jaree ñu toog fukki at pour ñu tënk histoire boo xamante ni jaar na yoon amul ay njuumte ñu def ko. parce que suñu xale yi nekk ci école yi di jàng histoire waruñu leen jàngal loo xamante ni dara amu ci te bu ñu bàyyee lii jàll moo nar a am ay universitaire ñoo toog naan seen ataaya dugg seeni bureau climatisé wax ci këru aada yi këru diine yeeg maamu jàmbur yeeg histoire du Sénégal bind ko ci livre nag génnee ko ñii dañu yàpp nit ñi du travail bu sérieux wax nañ ko dañ koy baamtuwaat livre yi nga xam ne jot na génn lépp lañ ko war a jël taal ko wala ñu xam nuñ ko def sàkkal ko pexe parce que du ay livre yu baax lu leen neex lañ ci wax demuñu gëstu demuñu liggéey ñu jox leen suñuy centaine de millions de francs CFA pour que ñu dëggalaat ñu suñu histoire ñu jël ci def lu leen neex. comité bi dañ ko waroon tas gannaaw bi coow li jugee parce que dara sérieux wu ci donc vidéo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.